en cham lañuy béré mais gor yombul mang koy nuyu mam gor gor yombul tisi mam gor xalé bu bax bobu ñing koy bégéti nuyu bay jiri tarkina moma wajal ci gamu tiawan gi bay jiri bu mama lamine neena mo man wo upp doole mama lamine bu ñëwé ci gel ko ko lan mama mu ni ko waw gora neena waw première grand combat de la saison 2022-2023 waw ñing ko sifflé 19h26 mais bu mu xaar bu mu xaar gëru sawé bu mu xaar gora yek ci mama lamine gora ndekantele dawla jël nako mo fay nako dan nako moko man ah bu mu ko xaar dafa dis ci kaw waru ko xaar dafa dis ci kaw ah way non dafa dis ci kaw dafa dis ci mom lamb ja gaaw na oh mama ñi doon sétane sa togo ñi doon sétane sa togo di courage oh mama ah di courage dora tan nako dan jël mu gaaw ayu na lol waaw waye li moy soor lol geñ nga tanu ci kewal dagla wala yalla xagne tay santal ma mangi nonu waaw ñung koy may loxo waaw ñi leen koy yëkëti dagla way neysan mama lamine gora sok dan nako ah yomuna jël ba yomuna lol yomuna de mohammed yomuna gawna ah yomuna de ak lu mëna xew dal yomuna gawna ah yomuna de ndaysan ci ahmed cheikh ñang mo ngi non di wax ak mom di president ecurie lansar cheikh ñang ku bax ye wessu na bax ta yaru cheikh ñang ku yaru mag mu yaru ku bax ta yaru waaw ndaysan waye le 22 octobre kan la fadel momu ci magi sikew bi amna drapeau kan la mom fadel bu dakar beus kan moy beure le 22 ñaamu ndaw